am naa yow la mooy sa problème ça fait 2 jours maa ngi lay woo ñëw naa seen kër gisuma lan la. waa beeru dara nag Nafi moo feebar rek. Nafi moo feebar moo tax doo ma jël appel. waa c'est vrai sax mais xam nga feebar da ko xawoon sonal moo tax ma jaaxle woon rek. xool téléphone. mais yow Samsung laa la jëndaloon foo jëlee iPhone bi. iPhone bi kii Aïcha papa moo ko jëndaloon ñaari téléphone jox ma benn bi. Amina bul ma si fàtte maag yow 6 ans leen def du 6 mois du 6 jours bàyyi si xel baax en fait suñu mariage bi kan la ñuy jàpp dara. chiche bàyyi ma waxtaan seen ba pare. naa fi rek dinaa waxtaan ak moom. non non bàyyi dinaa wax ak moom. baax Aïcha. waaye lan la. dama am sérieux problème yow. dama ne ku ñu doon dàkk ji ni. sérieux problème laa am dama yore iPhone. iPhone. bon en fait. loolu laa dem Gallem fekk ko mu ngi yor iPhone bu bees tax ma koy laaj fan la ko jëlee mu naan ma Aïcha moo ko may te j'en suis sûr et certain su ma demoon ci Aïcha dina ma jox ko mais dafa xam ne du ma ko laaj moo tax. Amina dafa changé quoi gis nga sama njort li ma jox carrément mooy Amina dafay front boy. boy il faut que tu arrêtes parce que gis nga yi nga nekkee nii yorul jigéen quoi waxi sewal bi mooy loolu. te xoolal na fekk Ibou mu leen gëm loolu yaa ma ko jox. kan man. waaw. man mi yor sama xandal bu toj bii sama téléphone bii naka laa lay mën a joxe iPhone. yow itam dil la nag dinaa la expliquer après. balaa may wax dil ci lenn nga xam ma fan nga jëlee iPhone bi ba pare. na fi daf maa yàkkamti mais ma tuuti rek dinaa fi ñëwaat expliquer la. seet naa ne fan yii nag say affaire dara leeru ci yow. il faut que nga change. waaye attends ba man lépp luy góor di defal jigéen maa ngi koy defal Amina récemment laa ko jëndal téléphone bees tax mais yow tu ma connais man su ma waxee lii damay wax juste parce que yow sa xarit la nga waxtaan ak moom quoi mais waxuma pour xam nga ma tu ma connais bon. li nga wax yëpp dëgg la da nga bëgg ma wax ak moom incha allah dinaa wax ak moom bu tënkee ci baax mais avant may wax ak moom yow laay njëkk a waxal il faut que nga changer parce que nii du dem. non mais wuy ma dama gaal de. ah sama gaal la nga jëm ma dóor la yow tey dañuy jouer pleinement yow. kan man. yow man ak yow play. baax na ñu def boog na ko dal. man dama lay gagné te dama lay yàgg di gagné. baax na loolu du changer waaw nañ ci xam dara boog baax na. Amina. naam. yow daal léegi mën nga ni 2 fois laa lay woo nga soog a ñëw. et puis yow fan nga nekkoon. ko ñoom Aïcha laa demoon. yow booy génn danga dul tàggoo. na fi ne ma léegi mag laa de waaw. lii lan la. lii papa kii moo ko andiwoon Aïcha moo ci andiwoon ñaar jox ma benn. papa Aïcha moo indi ñaari téléphone Aïcha jox la benn bi. waaw. te yow léegi damay wax nga di ma tontu. Amina dama lay ñuus. donte que sama yaay nekku fi dama lay ñuus. man sa mag laa duma sa moroom. ah léegi dangay sol samay oo mu jot la. nga yaakaar ni màgg nga. jógal génnal ci biti. téléphone bi dama nga woo ma
Aïssa. yow fenkat nga dem si Nafi ne ko man iPhone laa yore ba Nafi nangu sama téléphone. man yow. man dama gis na fi ba koy wax sa téléphone. yaa ko ba ko du ko nangu. man ban intérêt la am dem ci Nafi pour mu nangu sa téléphone. sama yoon nekku si yaa ko wax. fenkat bu mag bi nga doon. non xaa dañuy dem ci Nafi mu wax la ba xam. deew ma man maa demut deew ba te gis nga da nga ëppal léegi nag sama diggante yow na fi yem ndax man duma ànd ak fenkat te yow fenkat bu mag nga. non attends Amina man ak yow seq nañ génn mais sequñ bàyyante. ah bon loolu la leer sa nopp. yaa ngi rêvé. 6 ans c'est pas rien. 6 ans yooyu nag jàppal ne escalier laa def di yéeg di wàcc nu ma neexee musuma laa bëgg. non attends muy ma ba di caaxaan di dugal te ku la yee ci ay gént la bëgg naa yaa ngi nax sa bopp bëgguma la benn yoon. foo nii foo ma de sama kanam ci gis ñàkk fay da yow ko da ma xamee caaxaat te que ça soit la première et la dernière fois nga may fenal yaa ngi may dégg ñàkk fay trop ne pingouin nii. Amina man ci rêve ou quoi Amina. ben non li nga def nii danga ko yéex a def instant bi dama kontaan ci yow gis nga lii boo ko deful woon dama lay bàyyi. bàyyi ay ëpp naa def man dinaa gis oo di ko jaawale ak përëb. xoolal dégg nga ma jógee Louga ñëw Dakar man dama la gis ngay live ak booy bi rek ma xam ne kii ay bëtam neexul. daf maa liggéey di. non yéen ñaar sax casting da leen a boolewul yow xam nga ni casting kii nga jàkkaarloo la boole. waa dis-moi léegi yow mariage quand. oui ça dépend de toi. waaw. ouais. fils kontaan naa ci yow. yaa ngi dimbali ma ci. li ma dégg neex na ma loolu daal laa bëgg loo tax mu daal takk ko rek laa bëgg fii. mu ngi rêvé. takk ko. waaw mais yow loolu daal yow da ngay dugg si rek fekk ay nit yooyu wax nga naan jàppale ma. yow yaa ngi fekk ñiy wax ci projet mariage nga fekk fi góor ak jigéen yow xam nga ni mariage pour ñun la. xam nga keroog nee naa la fii suñu 6 ans de relation ñu dund ma ak yow 1 an laa ko sekk yow yeneen 5 ans yi kii laa ko paaseel man kii laa bëgg kii laa nopp waaye ba ma la ko waxee keroog gëmuma benn yoon te da am nga preuve. papi kii yow la. non je comprends pas. Amina. Amina man ngay def lii Amina ak man li ma dund ak yow lépp. moo tax yàlla taluma jooy defal naa lu ne. Amina bañu lu ma la dara loo bëgg-bëgg naa namoo dara loo soxla ma jox la Amina bëgg naa la ba mu jeex tàkk dund ak yow lu ne nag bu neexee man ngay gis bu méttee man ngay gis Amina bare naa la muy taw pour ndox bu mu la laal nga feebar ma toog sa wet gunge la ba nga wér Amina amoo dara loo may fay lu dul lii di ma jënd avec mon meilleur ami. hey boy xarit dëmm la te xoolal balaa nga maa lekk ma lekk la. d'accord mën nga koo wax tey yow li ma boole ak yow jumelage école la football ma fekk la Louga nga expliquer ma sa situation ma jël la def la comme frère indi la Dakar sama papa dëkk la di la fay sa jàng mais tey dafa neex nga am buus yor sa bopp nga mën ma faye ak lii Amina ku fecc kóolale ren ba déwén mu jig la non du yow dañ la koy jiiñ mais naa leen xamal leen li ngeen bëgg yéen a ko xam yal na leen ko yàlla defar
eh gis nga kii li muy wax bul ci jàpp dara amul benn sens. yow kii dégg nga lu mu wax bu dugg sa bopp ma dugg na sama bopp dégg nga lu mu wax de ku war ren ba déwén bu la jigéen nga xam ne yow dañ la koo ji te man nag sama xol dong ma tooñ ma koy topp ji de walla bu maa raw. ba ci lan yow xanaa da nga dof yow man ak yow suñu diggante début la am mais amul fin. gis nga boo ma dégloo rek di nga dégg te yaa ngi fàttaliku temps yi la passé bi ma feebaree. soo ko yow la moo sama yoon. boo ma dégloo rek di nga dégg test dépistage laa demoon defi ci te xoolal dafa nekk ci man sida bi dafa nekk ci man te yow xam nga ne doo ci génn te xoolal foo mënti dem dama lay yàq lu leer laa lay wax. imbécile. aduna daal moo gëdu tànk xawma nit ñi lañu wecc sama maam Kocc baal ma daan na wax jigéen soppal te bul wóolu ki nga xam ne moom rek laa bëggoon yaakaaroon mu nekk sama yaay doom tey moom moo ma trahir moo tax góor bu nekk war na bàyyi xel xam ne bésam dina ñëw